daleen nag jàmm ci suñu seen YouTube képp ku doon gan ci page nag bu fàtte di abonné nga activé cloche bi wax sa avis ci vidéo yi parce que lu am solo la sama gars yi njiital Pastef bi di président Ousmane Sonko donc démb na génn na jàllale ay kàddu yu am solo si lu jëm ci élection 2024 bi ndax moom mii di njiital Pastef président Ousmane Sonko ndax dina bokk waaw wala déet parce que gis nañ 6 mois de soucis yi ñu ko daan na daanaka gars yi bëri di nga foog ne loolu na mun na ko teree bokk mais ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko donc moom dina mën a bokk si li nga xamante ni moo di élection 2024 bi donc moom dina doon candidat daal di si doole ne képp nga xamante ni Sénégal nga yaa ngi Sénégal wala yaa ngi bitim réew xoolaatal bu baax a baax jàngatal bu baax a baax li nga xamante ni moo di nguuru Macky Sall bi nii donc nguuru Macky Sall bi bu nekkee neex na la da nga fal Macky Sall bu nekkee neexu la ñun ñu ngi fi nii parce que ñun suñu projet bi nii kenn du ko tere taxaw donc moom nag projet bi mu indi nekk na projet bi nga xamante ni dafa yaatu trop en même temps aussi dafa baaloo gars yi xel si ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko donc nag loolu moo tax nag ñu bëri ñoo pare pour jàppale ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ngir mu doon président de la République donc nee na carrément bu ñu falee Ousmane Sonko lu ñu fal mooy projet bi maanaam bu ñu falee Ousmane Sonko mooy lu ñu taxawal mooy projet bi taxaw na donc bu ñu ko falul nag mooy suñu projet bi carrément yàqu na mooy projet bi nga xamante ni indi na ko fii nii Sénégal proposé na ko gars yi donc nag loolu moo tax nag ñu bëri ne carrément Ousmane Sonko rek la ñuy fal donc moom nag projet bi moom gëm na ko donc moo tax ñu tamit ñu gëm ko parce que nit ki tamit lépp looy def boo ko bu nekkee yaa ko njëkk gëm rek boo ko fësalee rek ñu tamit dañu koy daal di gëm parce que xam ne ni carrément gëm-gëm mooy lépp te Ousmane Sonko gëm na projet boobu noonu te projet bi nekk na projet bi nga xamante ni ñun bañ ko gisee bañ déggee li nga xamante ni moo di projet bi dañ koo jàngataat ko xam ne carrément lii bu ñëwee Sénégal donc ñu nañ am avancement bu baax a baax ci lu jëm nag ci ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias donc loolu nag duñ si waxaat mu parce que xam nañ carrément ni ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias poste bu mu nekk noonu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moo ko xeex ba loolu noonu am parce que boo xoolee Ousmane Sonko ne woon nag carrément nguur bu naree xañ Barthélémy Dias doon maire Dakar ñun tamit nañ dem fële nga xamante ni moo di ca palais ba nangu palais ba parce que moom moo xamale woon loolu en même temps aussi kon cela veut dire que kon ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias dafa juum rek mais daal li nga xamante ni moo di transhumance mu def nii c'était pas du tout normal parce que bu xoolaatee si ginnaaw dina gis ne carrément ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moo tax ba li mu doon donc nag ndikki tamit bu taxee ba nga doon li nga doon donc da nga ko war a delloo njukkal ànd ak moom xeex ak moom tamit ba mu doon li mu doon donc nag Ousmane Sonko nekkagul président de la République ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias di daw donc nag loolu nag mu nekk li nga xamante ni wax dëgg yàlla métti na Sénégalais yi bu baax a baax mais Ousmane Sonko képp nga xamante ne mus nga daw donc moom nag ragalul kenn ku daw donc moom leen bu ñëpp demee mu dese ak yàlla jaa ngeen jëf